Mohamed Ali Moupa. dal leen ak jàmm démb kii di Ayib Daffé mandataire Ousmane Sonko bi dafa dellu si yoon fële ci direction générale des élections ngir dem jëli fiche parrainage Ousmane Sonko bi mu fa yegsee waa DGE ne ko yow lan lañ la waxoon démb bul ñëw ñëwaate nga fiche parrainage amul duñ la ko jox sama naataango bi di journal L'Info ne Ayib Daffé dafa dem retourner produit dañ ko refoulé daanaka dugul sax kooku laaj leen waa loolu lan moo tax doo leen jox suñu fiche parrainage lan la décision de justice bi amoo fi ñun kii di Saba si fa ci ñëw ko ordonnance boobu anamu waaye yéen doo leen jox suñu fiche parrainage sama naataango bi di journal Tribune ne waa lii mooy lan waaw lii xanaa DGE moo ëpp doole kii di magistrat yi waaw ndaxte ku nekk xam na juge Saba si fay def na lu ñuy woowee ordonnance juge bu def ordonnance ne nañ dugalaat kii di Ousmane Sonko ci fiche ci liste électorale yi journal Les Échos ne waaw lii mooy lan lii lu inacceptable la déjà xanaa DGE léegi moom réew mi journal Les Échos jox parole avocat état du Sénégal avocat Ousmane Sonko ñu ne waaw yéen xanaa liiru leen loi bi waa DGE liiru leen loi bi lu mu wax dafa ne immédiatement bu fekkee ni juge bi dafa dogal ngeen war a réintégrer Ousmane Sonko ni ñu war a dañ ngeen ko war a def immédiatement ci saasa nga war a joxe Vox Populi ne DGE de moom mi ngi accroché wu ci recours des avocats de l'État daanaka DGE moom nee na ñun joxewuñu fiche de parrainage ndaxte décision de justice bi jeexul avocat état Sénégal def recours yóbbu ko ci cour suprême kon il faut que loolu ñu vidé ko balaa ñuy xam ndax Ousmane Sonko war nañ ko réintégrer wala kenn du ko réintégrer sama naataango ne loolu la waa DGE wax waaye nag droit de l'homme yi ñoom mer nañ ki Aliou Tine ne waaw lii mooy lan Tanor Thiendella Fall mi jiite direction générale des élections dañ ko war a limoger man loolu laa jàpp dañ ko war a limoger ndaxte dafa refuser appliquer décision de justice manaatal ba Vox Populi joxaat parole kii di Seydi Gassama mu ne Sénégal état de droit à jour léegi état de droit amatu fi ndaxte justice day jogal kii di nguur gi toog fu mu toog croiser les bras ne lu ko neex lay def Sud Quotidien ne nu mu mënta mel kii di Tanor Thiendella Fall ñu ngi koy récuser Yewwi nee na sax léegi bëggatul Thiendella Fall ci direction générale des élections ndaxte dañoo jàpp ni dafa fara ñu wax nag ci tournée économique premier ministre bi di Amadou Ba sama naataango bi di journal Enquête ne kii di premier ministre mi ngi Saint-Louis moom nag wax na ci l'école primaire yoo xamante ni daanaka dañoo délabré naka noonu itam ci éducation ak santé établissement délabré école primaire yi loolu def ko inquiété foog ñu defaraat l'école yi premier ministre bi mi ngi dénoncé itam retard tardif ci wàllu defar l'hôpital Alioune Badara Cissé bi waaw te nag waxaati na lu ko gënoon ñor ñu laaj sama naataango lu ko gën ñor sama naataango réew mi ne politique ngeen bu baax a baax moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar mi ngi doon def ay promesse électorale sama naataango ne candidat Amadou Ba commencé na promesse yi avant sa campagne électorale bi naataango bi di journal L'As ne Amadou Ba doléance ak assurance L'Observateur ne jot na jël ay engagement candidat Benno Bokk Yaakaar jot na jël engagement Tribune ne waaw man lu ma jàpp ni lii Amadou Ba de tournée économique la doon def nañu xante dëgg da doon campagne électorale avant l'heure Karim Wade nag ñu ngi koy xaarandi ci Sénégal ngir mu participer ci élection 2024 yi Walfadjri ne ñu ngi xaarandi Karim Wade candidat PDS bi nag foog mu góorgóorlu ci amende boo xamante ni dañ ko teg ci ndoddam 138 milliards yéen ay fàttaliku ñu jugé ko enrichissement illicite ci wàllu enrichissement illicite ne ko da nga war a fay 138 milliards loolu ñu ngi koy xaarandi mu fay ko loolu obstacle la naka noonu itam ku nekk xam na Karim Wade géej na fi waaw loolu tamit problème la kon daanaka xaw na fàtte yëf yi nu mu mel Sénégal jaay nu mu mel changement yi naka noonu itam nga wolof bi daanaka moom Karim Wade déggul wolof loolu problème la itam sama naataango loolu la wax ñu wax nag ci vente aux enchères bien Senghor Léopold Sédar Senghor xam ngeen ni am na ay biens yoo xamante ni ñu ngi fonce sama naataango bi de l'Observateur ne commissaire priseur bi bëggoon jaay bien Léopold Sédar Senghor mel ni ñoom ñoo ko moom sama naataango ne état Sénégal nee na kon jot na waxtaan commissaire priseur mi ko doon jaay di ko ne en veux-tu avoir la kan moo bëgg a jënd ñu jaay sama naataango ne kon waxtaan naa commissaire priseur bi su ko defee mu sursoir ci vente boobu leen Sénégal jëlaat li nu mel la xañ na ñu war a ubbi nag campus universitaire bi sama naataango di suuf saa ne léegi ñu mën ko ubbi conseil d'administration université bi jot na toog waxtaan ne kud jot nañ la carte blanche nga ubbi campus bi xëy na xaar nga def d'abord lu ñuy woowee sécurité indi dispositif bu leer ngir ñi fay liggéey mën a fa xëy nu mu waree sans que ñu sonal
leen naka noonu itam ñu bañ a yàkkati bërëb boobu leen Libération moom wax ci sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng yi sama naataango ne bâtiment boobu fu mu toll nii bâtiment bu délabré la ñu laaj sama naataango la moo waral li nu mel lan moo tax kon sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng yi ci Diamniadio mel nu mu mel la sama naataango ne boo xoolee bu baax société bi ko doon toppatoo def exploitation ak maintenance juróom benn at balaa mu koy transférer état Sénégal fu mu toll ni mi ngi réclamer 18 mois d'arriéré du loyer fu mu toll ni na kay loolu lay xaarandi ñu fay ko voilà muy continuer di def maintenance ndaxte du dugal xaalisam di perte rek loolu la wax nee na du ci yokk 5 francs noonu lay bàyyee bâtiment bi mana tango jox parole Oumar Dramé secrétaire administratif intersyndical des travailleurs secteur primaire daanaka liggéeykat yi fay xëy mu ne bu fekkee ni bâtiment bi nii la mel moom jarul saay sonn kenn du fa kenn mënul liggéey ci condition yu mel noonu ne wax nag ci làkkum séeréer sama naataango ne séeréer yi nañ tàkku ba dëgër lu ko mooy de seen langue bi léegi mu disparaître sama naataango ne lii mooy lan séeréer disparaître loolu doy na waar de dina doy waar sama naataango ne xoolal ma la Fatick rek xoolal ma ci Fatick ci seen valeur culturelle daanaka séeréer yi fulal tuñu seen culture lii mooy lan nation boo xamante ni chercheurs yu bëri jotoon nañ ko prédire ne bu fekkee ni séeréer yi jóguñu seen bopp de d'ici 2050 kenn dootul làkkati séeréer loolu moom dina doy wax naataango ne lu ko waral mooy daanaka wolof bi moo ko indi naka noonu itam séeréer yi dañoo bàyyi seen làkk français wala wolof loolu la ñuy làkk ma naataango ne il faut ñu góorgóorlu bu baax a baax nag bu fekkee ni moom bëgguñu toog ni un jour ñu ne langue séeréer les bonnes lippoon